Sénégal na ngeen abonné. yow mi seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi te di ko partagé. kan la ñuy sant mooy rasulullah wax ji du bëri bisub sant la kan la ñuy sant muy Seydi El Hadji Omar Ndao El Hadji Omar Ndao mooy rasulullah mooy El Hadji Omar Ndao Babacar Juumu rasulullah mooy El Hadji Omar Ndao El Hadji Omar Ndao mooy rasulullah mooy yàlla ok wax joo pour le gars yi donte sax duñ ko mën a wax ba mu jeex ngir ñu war a gàttal ndax ki ñu war a déglu mu ngi fi waaye rek dañ bëgg a wax ne wax ji mooy El Hadji Omar Ndao mooy rasulullah mooy yàlla yonent bi mu ne ana minallaahi wal mu'minuuna minnii mu ne man maa ngi jóge ci yàlla yéen julli yéen a ngi jóge ci man ki jóge ci yàlla kay mooy yàlla ki la yóbbu fa mënta dem kooku mooy barab ba kon yonent bi moo jóge ci yàlla El Hadji Omar Ndao jóge ci yonent bi ñu jóge ci El Hadji Omar Ndao loolu mooy lu wér ñu ngi ndokkeel nag ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bi muy Seydi Alxaaji Usmaan radiyallaahu anhu muy kenn ci góoru yàlla yi koo xam ne yàlla moo ko baaxalal boppam ba tax waa seen naa la jël seen bis darajaale ko ku yàlla darajaal boo ko darajaale yàlla dana darajaal muy Seydi Alxaaji Usmaan Seydi Alxaaji Usmaan dafa am ayu ab yaat yu mu wax ci biir shahiidu dafa ne wa af ni nii rabbi min sirin wa min saddatin fi wuddatil fi'li aw fi wuddatil wasf del waxaat wa aw fi ni wa af ni nii rabbi min qalbin wa min sabahin fi wuddatil fi'li saati del waxaat wa af ni nii rabbi min ruuxin wa min jasadin fi wuddatil fi'li dafa am ñetti asnaa yu mu wax foofu ñetti fanaaw yoo xam ne dafa ko wax foofu fanaaw fi saati fanaaw fi afaali fanaaw fi asma fanaaw fi afaali fanaaw fi sifaati fanaaw fi saati ñetti fanaaw yooyu yëpp nag ki ñu dara jaale bis bi da koo def loolu moo tax ma indi woy wi fanaaw fi afaali kooku kasiirun minal mu'miniin fanaaw fi sifaati kooku mooy ki nga xam ne dana bay xegg ci yàlla laa samiun laa basiirun laa mutakallimun illallaahu fanaaw fi saati nag mooy fanaaw bi nga xam ne mooy fanaaw bi tax ñuy wax mooy ki nga xam ne fa dem ba jàkkaarloog mbir yàlla yi nga xam ne Seydina Ali bi mu demee ba yàgg dafa wax ne ra'aytu rabbi bi hayni rabbi fa qultu laa sakka anta kooku mooy Seydina Ali ma xam ba mu toogoon bay wax loolu kii darajaal bi dafa si toog wax ko dafa si toog te waxu ko nag du mu wax loo xam ne lu mu wérul wa maa sayyidnaa illaa bimaa alimnaa Seydi El Hadji Baba Sakho radiyallaahu anhu nga xam ne bu maa yantiqu ani hawaa moom moo wax ne ma El Hadji Ousmane jot na farul akbar fanaaw fi afaali mooy farul xarib fanaaw fi sifaati mooy farul mubin fanaaw fi saati na nga xam ne mooy xegg sës rekk ci yàlla mooy farul akbar sama baay ne ay Baba Diakho ay Ousmane Dramé jot na farul akbar wa salaamu aleykum Baay ak Basiir ci Baay Ibrahima ak Malle mooy Baay Moot ak Babacar moo fi xamoon law Rahmaan coy Seex Baay sa baay bismillaay si laa dab door seene way sëriñ bu foor dajale ay ngëneel yu wóor moo di Usmaan mu law Rahmaan mooy Baay Malle ak Basiir ak it Baay Moot ak Babacar mooy waay Seex ak Nasiir ngëb leen Usmaan mu law Rahmaan jukkoy sëriñ ba Seex Tijaan moom lañ defoon ci sëñ Usmaan ku sopp Usmaan defal nii màggal ko Faaruq daf leen nii ñu màggal Seydina Usmaan bu koy sos Seydi Usmaan mooy diw liin kum laal nga niin ku laal niin moo am wegel moo ñu jëlee ci sulmaan yow Seex Baay sa baay moom mooy diw liin kum laal nga niin ku laal niin moo am wegel moo ñu jëlee ci sulmaan yow mi sa xol tilim ba mel ni gerte càppu xam gaaw la gaaw seeti Usmaan balaa Iblis di ngëri
yow mi nga xam ne sa xol dafa tilim ba mel ni gerte ca bu xam gaaw la gaaw seeti Ousmane balaa Iblis di ngëriñ kalaa yëgoon ne sëñ bi defar na ay nit daa ci seen kii daa yi leen doon hit bañ janoog laaw bur mu di mu mi xam nañu Ousmane mu laaw Rahman sëriñ bi defar na ay nit daa ci seen kii daa yi leen doon hit bañ janoog laaw bur mu di mu mi bañ janoog laaw bur mu di mu mi xam naa ko ci bëgg Rasulallah kanaa xamoo sëriñ bi defar na ay nit daa ci seen kii daa yi leen doon hit bañ janoog laaw bur mu di mu mi xam naa ko ci bëgg Rasulallah bismillahi ma door di wéy sëriñ bu mag a mag ta jaar wéy baayo Aïssa borom mi may moo di xaritam Rasulullah waaw waaw bismillahi ma door di wéy sëriñ bu mag a mag ta jaar wéy baayo Khadija borom mi may moo di xaritam Rasulullah waaw waaw Seydina Ousmane moo di turam mooy borom erfante am ikam meloon na Farouk ak Xadim gëm laa wu buur ak Rasul sëñ bi sellal na yéeneem sellal jëfam sellal na yéeneem sellal jëfam wax leen sellal na yéeneem sellal sa bañ sellal na yéeneem sellal jëfam sellal doxalin ci ay mbokkam jubanti naa yi kuy taalibe dem naa ko ci sunu Rasul sëñ bi daan na àdduna ak bakkan yar na taalibeem ci way Tijaan ku mel ni sëñ Mamad borom Ihsaan sëñ bee ko jogale Rasul sëñ bi sëriñ bi defar na ay nit daji seen ci day leen doon hit ba njanoog laaw bur mu di mu mi xam naa ko ci bëgg Rasul sëñ bi jëbal na mbir yëba se Abdallah almasor Seex Baay Abibulaay ngeen ko xol yi mu jox Allah léegi ngeen jox ko Rasul sëñ bi jox leen ko xol yi mu jox Allah léegi ngeen jox ko Rasul sëñ bi jëbal na mbir yëba se Abdallah almasor Seex Baay Abibulaay jox leen ko xol yi mu jox Allah léegi ngeen jox ko Rasulullah Ousmane sama waay la doy na ndam Ousmane sama baay la doy na ndam Ousmane sama sëriñ la doy na ndam mooy xariti Seex ak Rasulullah Ousmane sama waay la doy na ndam Ousmane sama baay la doy na ndam Ousmane sama sëriñ la doy na ndam mooy xariti Seex ak Rasulullah kalen ñu yem fii lu neex du doy baax ak Ousmane lottal na way di ñaan sunu buur bi dolli may njabootu Ousmane Rasulullah njabootu Ousmane Rasulullah kalen ñu yem fii lu neex du doy